nañ ànd seetaan góor jigéen bi ba pare ñu soog a waxtaan. last week ba léegi daanaka bët bu set nit ñi yónnee ma ko. xam nga si lan ngeen war a war Gambia kuus bu fa nekk di dem ngeen bàyyi loolu yëpp ngeen ñëw si man booy man defuma leen dara niga dama dugg ma wax suma wax taat kan la si xeseen taatam foog naa ñii di wax ñii di dugg fii ñii di sànnee ko fële ku nekkaay wax yow alaaji yow solul dafa ndaw yow man bàyyi ma li ma jaayala si ndey mbi lii ma ñëw si Badou Gueye Badou no stress koto boo xam ne mu ne moom du dugg si laaj fi kenn bëggut problème te dëgg la man mosuma laa gis si problème mosuma laa gis si defante ma respect la tamit mosuma dugg sa live dëgg laa nekk de mosuma dugg sa live mosuma gis sa vidéo te laay guma something important or ma comment something bad yene ngay gis everything what I'm doing I do it with positivity but yow nag dugga naa génne naa suma vidéo xaw ma nga ne dañ la ko seen xaw ma danga ko gis ngeen danga ko gis benn boy nga ne du sa yoon nag waaye jigéen yu nekk di wax ne dañ ma jealous dañ jealous si man ñooñu nga am pour waxal but I accept that mun ngaa waxal ni but yow am na foo mistake nga ne kan mooy jealous si góor buy tëddaa góor man su ma neexee ma ne kan mooy jealous si góor buy tëddaa jigéen yi nga fii ku nekk dafa am yoonam yow du ne yow doo si jealous but xamuloo keneen sa bopp nga xam ngay ñëw ba du nga ne nit mun naa def lu nekk mu suturaw ba du man téye ma lii lu bon la nit di def di suturaw waaye man téye ma ko lu bon te bëgguma nag kenn mu téye ko lu baax oo lu bon ku nekk sa own opinion yow yaa ko am Gambia nag noonu la man nekkuma di wax Gambien ni pour ñu accept ma yaa ngi gis forcément benn Gambien mu accept ma kum ne nag dangaa dugg suma live def lu la neex fépp laa sànnee ku dem sa yoon Gambia nag leena laa leen naa yëgal dina toog time man maa leen promise li ngir raay dafa am Gambia mu neex leen mu naxare leen kum neex nag wasalaam kum naxare wasalaam. Bro, that is such a waste. There's a lot to unpack here. I don't even know where to begin. First of all, that was way too cringy for me. Definitely not a nice thing to watch. But look, I don't want to blame parents for this. Not entirely at least. Gëm naa ne càggan bëri na ci. waaye yenn yi nit dañuy jur nattoom nga jaarale leen ni ñu màgg jël seen yoonu bopp. Amul benn waajur buy proud ci lu mel nii. Sperm bi ko sos sax bu la leeroon ni góor jigéenay fay di dem konoon bi ngay xàggali kii bi doo ko ci kii. waaw li ngeen di xalaat ragal koo wax rek laay wax. waa ji di rappi du roosam bu fekkee moom juutalantee ko neex ñun suñ yoon neexu ci sa bàmmeel yow kenn fay tëdd. But the moment you put it in our face nga ne proud góor jigéen nga te bokk ci ñun, we will take it as a threat parce que fañ xam rakk ak ay doom. And the last thing we want mooy ñu gis lii foog ne dafa normal. ñun waxuñ ne bul nekk caga defal lu la saf waaye bu ñu ko wan di yàq suñ gune yi. man li ma gën a naqadi mooy booy bi bottom la. góor jigéen fa am ñaari façon top ak bottom. bi mu xëccee doroosam ji laa xam ne muy fiitee suuf. nekk Gambien gii ba pare teg si nekk bottom di suufeel suñu réew mi. And I don't care if he's in the country or not. buñ demee ba di ci tiitaru nëbbatuñ ko. The people running this country ñoo ko entertain. yéen dafa am ku leen sori. bu neexoon ci réew mi ba tey kuttu na leen bu yàgg. xam nga nguur gi léegi ay paccax lañ fi xam. bunch of weak men yu ragal a implement liñ gëm. because loolu dafa break ties with their donors. ana donation ci tax ngeen nangoo nekk puppet laa bëgg a xam.
You've been worshipping these people for years te yaa ngi gën a dellu gannaaw. What's the point? bu doon ñu ngi gis njëriñi xaalis yooyu sax suul nañ. The former president amutoon a good relationship with any of these organizations. But Gambia was certainly better than whatever this is. Dafa am lu ma bëgg mu leer tey. Góor jigéen duñ ko musa may jàmm ci réew mi. Never. I trust my people. Dinañ make sure ñu jàngal suñ doom yi ne lii du yëfi nit. Rab yi sax xam nañ fi ñuy dugal seen awra yi. te bu leen nekk dof di foog ne lii is just about diine. If it were, it would be enough, of course. But suñ general argument is secularly based on ethic, not religion. boo gëmul yàlla sax te sa yuur gi di bax war ngaa xam ne lëkkaloo góor ak jigéen kese ñoo ko war a def. Some of these woke Gambians that are on the fence on this issue, you really need to check yourselves, man. lii du some sort of dilemma booy war a toog naan yeah, you know, I don't know how I feel about lii fay xalak askan, we could all be affected. ku bëgg a nekk gay nga defee ji ko sa xaj. nit boo feebaree da ngay dem faju. man yenn yi may foog ne they're playing games fa ñii nax rek. like I'm still waiting for the day bu gaay di ñëwee ne naxee mbaay fañ leen doon nax rek. we are not really gay, we wanted attention. no, cause there's no freaking way. gannaaw bu yàlla bindee jigéen. and God is such an artist, man. xoolal ni yàlla bindee jigéen rek. yow ngay góor di yëg sa bopp. yàlla toog rek ne xaaral ma créétal leen wéetal rek daal di bind. you know, take time rek. nga ne buggoo. make it make sense, bro. please make it make sense. man de su ma diggante yàlla boo gisee may taraay di jéem a def lu baax fii. it's because of ñaari mbir. ragal a dem safara. ak jànq yu mool yi ñu yàlla dig àjjana. loolu bu ci bokkutoon man benn motivation duma ko xam man. bés bu ma fa duggee daal bu sobee yàlla. sang bi sax balaa ma koo sargal. uuru ay nii bëgg naa ci xewlu ba pare. soo gasee leneen lu may def. dundu bu bakkanee noonu moom I can definitely get used to it. lu ma masta dégg kay mooy uuru ay ni bu góor. yéen léegi bu ngeen lokki woon ba dugg àjjana sax. foog nga ne yàlla dana leen fa jox góor ngi ni juutu xante di def seen yu bon. loolu waa àjjana sax duñ ko nangu. I'll close by saying this. góor danga war a bëgg jigéen. have some self control but bëggal jigéen ba dof. parce que boo ko bëggut danga feebar and you're missing out. fexe leen rek bu ma fi dajee benn nongo. mu naa ma sëñ Mutafa xale yi jigéen ñi de maa ngi ci góorgóorlu. yaa ne fañ war a bëggu jigéen. wax déggin la laaj. boo fi caxat-caxatee gune yow. Another thing, bro, yéen ñu dee post my videos on TikTok. I'm not like I don't want to sound like I'm complaining. I mean it's good, right? But ni ngeen ko dee defee is just cause I'm trying to grow this channel. Yeah, moo tax sometimes ma leen di wax ne soo leen bëggee nit ki gisoo seen ko link bi ma ñëw seetaan ko fii. or at least ngeen xaar ba ma ko post TikTok def fa suma channel link bi or something. xam nga redirect leen fii nii boo doo leen ko def. some of you people, bro, honestly. but hey, you know, have it your way, man. I just don't think it's fair. That's all.